mbokk yi dalen ak jamm ci tu xibaar yi ci kalaama yolof ci télévision al murabitun ñu door rek xibaar yi li ci gëna fess aju reñ guñu denk lepp lu jëm ci walu jang mi ci nguru rewu britannique andi o natango mbure wu mauritanie mu ñew tewé ci ablal giñu jéglél ci aduna wax gël kepp waxtané li jëm ci walu jang ndaw penchu assemblée nationale bi ramda abe de weddina kaddu yi nga xamantene ni dañ ko tassare ci rew mi ne adaño bëgg ñu nak a toxal ba giñu naxon amal nak jotaay gi ñu di fekki na xam a dialogue politique ati kete yi layal njitum rew mi fi nekkon feussal nañu ci seen birip ay tiba xamle nak ne a procédure ñu jaglel jël alalu senip nak client nak ci jamono yi ak jël tek loxo ñi nak ak ko ka te kay bu taw gi am ngi ci yoyu ne yon a diko a dofal mbokk yi jàngeen jëf ci teewlu xibaar yi ci kalaama olof ci télévision al murabituna naka nañ ko junjee woon ci bopp xibaar yi jëwriñ guñu dénk lépp lu jëm ci wàllub njàng mi donc dénk ko itamit wàllub réforme bu njàng bu réewub Mauritanie dénk ko itamit kàddu nguuru réewub Mauritanie nak jógee na bés na ko tey dimanche ci fajar gi Nouakchott jëm ci nak capitale bu britannique bu Londres foofee nak mu nara teewlu ji àllal gi nga xamantene ni invité nañ ko ci mu nax ko teewlu wante itamit fekkee lël gi nga xamantene ni ñu ngi koy yamale ca Londres ci bés ci nak bés na ko altiné nañuy yamal doortal bi ba jàpp bés ñaar fukki fan ak juróom benn ci weerub main gi ñu nekk muy lël goo xamantene ni dañoo nara waxtaane anam yi nga xamantene ni noone nañu bëgg defaraatu li jëm ci wàllu njàng ci àdduna wërëngal këpp rawatina ci réew yi nga xamantene ni dañuy faral di soox ci lu jëm ci wàllub njàng mi noone mbokk yi këruk jëwriñ guñu dénk lépp lu jëm ci wàllu bitim réew dénk ko itamit li jëm ci wàllu coopération ak doomu réewub Mauritanie ca bitim réew jëwriñ gi nag di wuyoo ci turu Mohamed Salum Wul Marzouk moom nag dellu si na ci réew mi bés na ko samedi ginnaaw gi nga xamantene ni dafa demoon ca réewub Mali ca Bamako foofee nga xamantene ni mbokk yi Wul Marzouk mi ngi doon amal waxtaan gu yaatu ak nguur gi fa toog ci jamono yi rawatina ci Colonel Assimini Guita ngir yàggale li di nag message njiitum réew mi Mohamed Cheikh Wul Qazwani muy nag kàddu yoo xamantene ni dañ ko jàglel li jëm ci wàllu dëgëral diggante ñaari réew yi wante yi tamit waxtaane li jëm ci wàllu région yi nga xamantene ni lëkkale na réewub Mauritanie ak bu Mali muy ab mbooloo gi bàyyee ko ci nguuru réewub Mauritanie di jëwriñ guñu dénk lépp lu jëm ci wàllu bitim réew Mohamed Salum Wul Marzouk ki nak ay ñoñam a demoon nañu ngir mën a waxtaan ak nguuru réewub Mali yi fa nekk ci jamono yi anam ñu ñuy def ba déggoo ci seen biir digg si seen diggante ba mën a dellu si nak ci kurel gi nga xamantene ni mooy G5 Sahel te nag réewub Mali dafa ci génn. Réewub Mauritanie ak réewub Tunisie dëggal nañu pay déggoo ci seen diggante bés na ko aljuma ca Tunis foofee nag ci programme goo xamantene ni dañ ko jagleel waxtaane li leen di lëkkale li jëm ci wàllub Tchad wante yi tamit li lëkkale diggante ñaari réew yi ci yeneen fànn muy nag waxtaan goo xamantene ni jagleel nañ ko ci déggoo yooyu la nga xamantene ni dëggal nañ ko ci seen diggante te yàpp ko ci diirub ñetti at yoo xamantene ni dañu dëggal déggoo yooyu li nga xamantene ni ci seen diggante ci lu jëm ci wàllub nak domaine bu patrimoine bu jëm ci wàllub art audiovisuel.
audiovisuel wante tamit li jëm ci walu théâtre musique ak tamit yene propriété intellectuelle ak littéraire ak bibliothèque ak art plastique yi nga xamantene ne nek na ci seen digënté ci ginaaw lolé tamit ñu toftal ci li jëm ci walu liggéey ci walu tiana ajo reng ñu denk lepp lu jëm ci walu wergiyara muxtarul dahi nak mom adel lucina fi ci rewmi bes nako samedi ginaaw gi nga xamantene ne dafa amalon tukki nak nemeku ci suisse ci genève fofé nak mu demone tewlu ji fu juroom ñaar fuk ak juroomé lupp leul gi ñu jéglé l'assemblée générale bo organisation mondiale de la santé ci birib nak gogulé taxaway sunu joreng ñu denk lepp lu jëm ci walup wergi yaram tew lu ji wonna gogulé assemblée générale mondiale bu organisation mondiale de la santé ñu jaklé lon gogulé leul waxtané li jëm ci walup jamm wante timit jamm gi jëm ci walup wergi yaram muy nak taxaway gi ñu nak jaklé lon bëss nako nak dimanche le delusi fi ci bir rewmi ginaaw gi nga xamantene gogule lal nak dañ ko nara woyal ba ñaar fukki fan ak juroom ñett ci wéru mai gi ñu nek bi ramda abe de dindaw ci penchu assemblée nationale di tamit njitu ira yeketina ci biré pay kaddu yi nga xamantene ne weddina nak ne jamono yi nak yenn kaddu yi nga xamantene ne yëkëti nañ ko tekko nak ci seen ndod ni dañoo bëggoon ñu toxal ba gi ñu na xamal dialogue politique bi biramda abeid xamle na ci biir pay kaddu nak ne yoyu lay xibaar lenn du ci dëgg te ñom taxawuñu benn yoon ni nak nañu reporter séance yi nga xamantene ne dañ ko jaglé lon dialogue bi mu xamle nak ci biir ay kaddom nak ne amal lu ñu mel lu soxol nak poli langue politique gi la wante tamit li soxol askan mi la te ñom lolé luñ ci def du len lu dul liko jëmele kanam akurel gi ñu tek ci rewmi jaglel ko li jëm ci taxawayup dialogue national gi nak ñom amal lañu pap taxaway gi nga xamantene ni ni japp nañu ne ñom nak gogulé lool ñu naroon amal dañu ko naga nak toxal ba nak ay fan ci kanam gogulé nak taxaway gis bes nako tay naroon amal ñu xamlé nak ne dañu indi ay ciopité rek jaglél ko li jëm ci walu rotation démocratique de l'opposition ci birip ay kaddu Yahya Boul Mohamed xamlé na ci bir yoy lé kaddu nak né ñi bokk ci bir gogulé courel nak ñom ñoo jël luñu mel ni nak dañ ko yamal ngir mu gëna mëna woyal gogulé waxtaan wante itamit ñu jaglél itamit gogulé nak ndogal courel gi ngir gëna mëna am jot ak yaatu way go xamantene ni dañu mëna waxtane li bëré ci bir gogulé lool ambok yi buñu joggé fofé timit njitu forum des consommateurs gu rewup Mauritanie ak ko di wulo wuyo ci turu Khalilul Khairi mom ona kërok jowreñ guñu denk lepp lu jëm ci walu commerce né nañu fësal ap résultat yu ñu jëlé won nak ci warga gi nga xamantene né dañ ko démona testé ji bobu ba légui mom nak Khalil fësal na ci biri pay kaddom nak né jamono yi ñom luñu xaarandi na du lenn ludul kërok jowreñ guñu denk lepp lu jëm ci walu commerce ñu fësal nak li jëm ci walu warga gogulé nga xamantene né demone nañu ci bitim rew di ci indi ay saytu ngir nak ñu mëna xam bu baax lam de té bobu ba légui ñu ngi xaarandine ci mom nak luñu jukké ci biir yoyulé test
Le forum des consommateurs amal pas bëss ci seen époque muy bëss go xamantene dafa yamoko ci aduna wërngal këpp bëss gi ñu jaglel journée internationale de la mesure ñom nak gogulé bi ci yamoko ñaar fukki fan ci wéru mai at mu nekk ci biir nak lolu gi nga xamantene amal nañ ko waxtane nañu nak li jëm ci walup stratégie nationale go xamantene dañu mëna bayyi xel crise alimentaire gi xew ci biir réew mi wante tamit waxtane nañu jafe-jafe yu xew ci Ukraine te lolé yobbe réew yu bëri jafe-jafe yu ñu dundu ci lu jëm ci walu dundu gu cher Anone mbokki Centre Maghrébin d'études stratégiques ñu lekkelo ak Agence nationale des recherches géologiques ñom nak amal nañu pablal go xamantene dañ ko jaglel waxtane li jëm ci walu saytu ci min ci réewu Mauritanie ñom nak bës nako tay nañu amal gogulé lël nak nar ci waxtane lu ñu mel wante yi tamit waxtane jéego yi nga xamantene dina mëna tax li jëm ci walu min fi ci réew mi ñi ci di yëngu teki tanki kanam Organisation bu parti politique yu réew pour Mauritanie amal lañu pobus nako aljuma plel go xamantene dañ ko jaglel waxtane jafé jafé nako Palestine wanti timit dolel nen ci jafé jafé yi nga xamantene ñu koy faral di dundu ñom nak ci mbeddu bour yu réew pour Mauritanie fi ci Nouakchott nañu amalé li ni mel wanti timit di metti lu ali nak Palestine di jankontel ci jamono yi ñom nak ñu xamlé ci biir pay kaddu nak né li fay xew metti na lool di o aduna waxangal kep kurel yi nga xamantene dañuy yëngu ci ak ak yelefu doomu adama ñu ubbi seen ay gëtt li fa xew té xamlé nak né lu ñu mel wésuwul nak tënk ak ak yelefu doomu adama Ambok yi nak dañuy tëjee xibaar yi ci atekat yi nga xamantene ñoy layal njitum réew mi fi nekkoon Mohamed Ould Abdelaziz moom nak ay lay katam xamle nañu ci biir pay kaddu nak ne ñi nga xamantene ya ñoy këruk atekay gu kawé gu nekk ci réew mi gis tuñu lenn lo xamantene mën taxam ñu japp dara ci seen digënté ak seen client Mohamed Ould Abdelaziz ne nak bobu ba légui ñu ngi amal nak ay jéego ak ki taxaway yi nga xamantene jëlé wuñ ci dara lo xamantene da fay tuumal ki di Mohamed Ould Abdelaziz ñom nak li ñi saku moy ñu bayiko té yi tamit wax né jéxantalu panquette gi ñu ubbi won ci mom jot na ndaxte bobu ba légui gis nañu né ñu ngi dem fune gisuñu li wara tax ñu jël ci ay yoxom alalam wante yi tamit gisuñu yi tamit lo xamantene juge d'instruction war na ko mëna tek ci ndodam ci dossier yi nga xamantene ubbi nañ ko ci mom ci dor talup gogulé enquête ba légui mbokki jàngee jëf ci teewlu xibaar yi ñu fàttali leen jotoon na gëna fës ci xibaar yi jotta fa am fàcce Ajo reng guñu denk lepp lu jëm ci walu njang mi ya dem na ak nak rewup britannique fofé nak le sunu jori na xew no ji ap lol gi ñu jek len waxtane li jëm ci walu njang mi amone mbokk yi bi ramda abbe de yëkëti na ay kaddu wéddine nak toxal bu ñu toxal bu ci ñu naroon amal nak leul gi ñu jéglé la waxtané ci lu jëm ci walu dialogue politique né joggé wul ben yoon ci ñom langue politique yi bok ci kujji gi atékat yi layal njitum réew mi fi nekkoon Mohamed Ould Abdelaziz ngi o nak rukaté kay du kawé gi ñu fëtal jéxantalu enquête di ñu yëkëti woon jàppalel ko nak tuuma yi ñu tegoon ci ndoddu Mohamed Ould Abdelaziz ndaxte boobu ba léegi amuñu lenn loo xamantene ne jàpp nañ ko ci moom li war a tax ñu wëyal googule enquête mbokk yi jàngeen jëf ci teewlu xibaar yi ci kalaamee olof ci télévision mu rabitoon mën ngeen wëyal di seetaan xibaar yi sunu page Facebook dinañ ñaanal panaanub jàmm.